waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw kay sëñ Waly yaa ngi laaj ki nga xam ne dafa dem ci dafay julli maanaam bi muy julli mu war a jullit yeelu maanaam wax ci suuf mu gër béral kooku naka la war a def bu fekkee ne lim béral dafa passé ñaari aaya ñetti aaya su boobaa buñ ko sàbbaalee dafay dëppaat muy yeelu mu jàng ko ci suuf commencé fa mu dale woon mu jàng ko ci suuf su paree mu sujjoot ba'da salaam da wax naa ne képp ku dolli ci julli rek da ngay sujjoot ba'da salaam dégg nga bu fekkee ne ba tey julli yeelu la woon julli béral la woon moom mu yeelu ko maanaam mu yeelu ci lu toll ni benn aaya wala ñaari aaya ba ñetti aaya bu ëppee ñetti aaya rek bu boobaa dañ koy sàbbaal su boobaa dafay arriéraat mu dale maanaam masalan tey bu doon bismillahi rahmaan fatiha la dafay dalaat ci bismillahi rahmaani rahim ji rek maanaam mu béral ko waaye bu paree dafay sujjoot qabla salaam parce que foofa dafa wàññi bu dee béral la wàññi fu ñu waroon a yeelu su fa béralee kon dafa yokk fu ñu waroon a béral bu fa yeeloo kooku dafa wàññi te ko wàññi da ngay sujjoot qabla salaam ku yokk nga sujjoot ba'da salaam qabla salaam mooy balaa nga sëlmal nga sujjoot ñaari sujjoot indi taaya sëlmal ba'da salaam mooy balaa gannaaw boo sëlmalee nga indi ñaari sujjoot taaya doog a sëlmal loolu mooy qabla salaam ak ba'da salaam beneen bi ci des yaa ngi laajte ba tey ki nga xam ne dafa jullee fajar ci këram ñaar rakka fajar yi mu jullee ko ci këram ba pare doog a dem ci jàkka ja ndax kooku boo demee dafay defaat tahiyatul masjid wala déedéet gannaaw julli nga ñaar rakka fajar ci sa kër loola dafay doy soo demee ci jàkka ja da ngay taxaw rek buñ liqaamee nga ànd ak imam julli parce que julli woon nga ñaar rakkay suba te suba ñaar rakkay fajar julli woon nga ko te ñaar rakkay fajar ñaar rakk rek loo war ta nekk ñeenti rakk yooyu xaajale dégg nga ko tahiyatul masjid ba ñuy wax suba mun nga taxaw nga sàbbaal yàlla maanaam mën nga ko remplacer subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar waaye du jarat ngay julliyaat foofu waaw parce que diggante boobu naafila lay doon te diggante boobu gannaaw boo ko defar ba nekk naafila waratu faa mën a am dégg nga ko beneen bi ci des it mooy ndax imaam ñi nga xam ne dañuy liqaam maanaam ajjuma bu fekkee na ajjuma dañ koy julli maanaam ñaar rakk yi ñuy julli lan moo tax ñi def ñaar rakk yi ak xutba bi nga xam ne moom la ñuy def ci diggante bi waaw xutba bi ñuy def ci diggante bi masalan bu doon ne julli tisbaar la ñeenti rakk la léegi nag ñaari rakk yi ñu waroon a def dafay remplacer maanaam xutba bi dañ ko moom moo koy remplacer moo tax ñi bëgg sax bu imaam di xutba foofu boo doon wirde sax da ngay bàyyi sa wirde yi soo doon waxtaan da ngay bàyyi si waxtaan wi lépp loo doon def da nga koy bàyyi fokk sa loxo yi demee noonu parce que day mel ni yaa ngi ci ñaar rakk yi nga xam ne yaa ngi julli ñaar rakk yi léegi nag su ko defee ñaar rakk yi moo remplacé yeneen ñaar rakk yi ñaar rakk yi ci des nag ci dañuy jóg bu ko defee ñu julli ko moom dafay taxawee ñeenti rakk ndax ñaar rakk yi dafay xutba bi daf koy remplacé ñaar rakk yi mottali ko amaana ñi nga xam ne dañuy def xutba ci olof maanaam xutba ba pare xool langue bi nga xam ne moom la nit ñi gën a bëri maanaam masalan bu fekkoon ne olof la ba pare nit ñi di ko xutba ba pare jël xutba bi di ko xutba ci olof waaw loolu de bëree ci imam Malik moom daf koo dàq imam Malik moom ngërëm imam Malik moom li mu wax mooy xutba caal ci arab waaw donte ñi nga xam ne dañoo nekk ci maanaam ëpp ci mboola mi sax dégguñu arab waaye ci arab moom ci la koy def yeneen ngir yi nag ñoom nangu nañ maam xutba ko ci langa boo xam ne maanaam moo ëpp ci nit ñi maanaam masalan tey bu fekkee olof moo fi ëpp wala bambara moo fi ëpp
ñu jël xutba gi xutba ko ci bambara pour nit ñi dégg li ñuy wax, ndax xutba pour waxtaan ak nit ñi la, pour ñu mën a dégg li nga xam ne moom la ñuy wax, man ci jëlee it ay njëriñ. loolu la kon yeneen ñi moom dàquñ ko, waaye imam Maalik moom dafa dàq loolu, waaye yeneen ngir yi nag dàquñ ko. diine islam nag boo gisee am na ci ñoo xam ne moom tënkuwuñ ci benn ngir, di nga ko maanaam ngir moo xam ne arrangé na leen rek, maanaam lu gën a jubu ca mboola ma rek loola mooy la gën, la gën a jëriñ nit ñi mooy la gën. moo tax am na ñoo xam ne boo demee ñoom dañuy def dañuy def xutba gi ñoom ci langa wa nga xam ne moom ñoom nekkat moom lañ gën a dégg, donte danañ ko wax ci arab, waaye après dañ koy waxtaan ci maanaam langa wa nga xam ne moom la mbooloo ma gën a dégg. bu fekkee ne ba tey am na ñoo xam ne donte ñoom ci ngiram imam Malik ñoom itam ci lañ tënku, rawatina waa Sénégal gi bëri na ñoo xam ne ci lañ tënku, waaye danañuy def ñoom liñ war a xutba waxtaanee ko ci xutba gi nga xam ne ñu bëri duñ dégg arab yi, dañuy am keneen koo xam ne ni moom mooy jiitu. su ko defee buñ demee waxtaanee loola mën nañ ko waxtaanee ci olof, nga xam ne bu imam bi ñëwee rek moom dafay jàng xutba bi ci arab. su ko defee day mel ni yow li nga xutba gi moom fekk na yow déggoon nga xutba gi donte déggu la arab, su waa ji waxee da nga xam ne yow xutba gi déggoon nga ko. di nga ko loolu mooy mbir yi. ala kulli haal daal lu mu ci mën a doon rek luy jëriñ jaam yàlla yi la. yal na yàlla defal ñu jàmm. wallaahu a'lamu.